ndajeem conseil des ministres démb lañ ko doon amal ca makkaanu njiitu réew mi boobule ndaje ki ko jiite woon moo di njiitu réew mi Macky Sall ba muy door kàddoom moom njiitu réew mi amal na ab seetlu teg ci fàttali gouvernement bi li war a nekk seen yitte ci diirub septembre 2023 jàpp 2 avril ci atum 2024. ci loolu njiitu réew mi daal dinay sàkku ci mboolem ministre yi ñu taxaw ci seeni liggéey teg ci mobiliser administration yi ak structure parapublique yi ngir ñu jëmal ci lu gaaw programme yi ñu nas. ci wàllu woowu ba tey njiitu réew mi Macky Sall sant na premier ministre Amadou Ba mu saytu programme bi ñu déppee plan d'action prioritaire te ñu xaatim ko ci plan Sénégal émergent mu war a tàmbali ci atum 2024 jàpp atum 2028 ngir ñu mën koo adopté ci beneen ayu conseil des ministres. njiitu réew mi Macky Sall daal di nay yeesalaat itam jëm ci wàllum équité sociale ak territoriale jaare ko ci liggéey yi mu sémb ci ay communes yu fasantikoo jëmmal lii di programme national de bourse et de sécurité familiale dooleel projet électrification ak hydraulique ci zone rurale yi rawatina réalisation projet yi ñu xaatim ci PUDC PUMA ak PSD. lu wees loolu njiitu réew mi àdduna ci lu jëm ci finalisation travaux autoroute Mbour Fatick Kaolack finalisation deuxième phase TER ak BRT nga xam ne dafa war a yegg balaa janvier 2024. njiitu réew mi àdduna itam ci réhabilitation chemin de fer Dakar Tambacounda ginnaaw loolu njiitu réew mi sàkku na ci jëwriñ ji mu dénk wàllum napp gi ak koom-koomu géej gi mu taxaw ci finalisation travaux port minéralier yi. naka noonu fàttali na njëriñu infrastructure aéroportuaire yi nga xam ne ñu ngi ko xaatimoon ci programme de reconstruction des aéroports régionaux. leneen lu ñor njiitu réew mi moo di intégration ndawu réew mi ngir ñu mën a am xëy. naka noonu ci la sàkkoo ci premier ministre ak ministre de la jeunesse et de l'entrepreneuriat ñu accélérer programme bi ñu dippee xëyu ndaw ñi. beneen ponk bu njiitu réew mi àdduwaat moo di organisation grand magal de Touba ak mawlud bu ñuy séntu. sant na ci loolu gouvernement bi ñu jël bépp matukaay wala jumtukaay bu ajuwoo ci ñaari événements religieux yooyu nga xam ne dafa jéggi au niveau international moo xam ci côté logistique wala ci côté kaaraange. lu wees loolu njiitu réew mi dànkaafu na lu jëm ci respect des normes de construction bâtiment yi ba tax na mu fàttali jëwriñ ji ñu dénk wàllum urbanisme logement ak hygiène publique addu ci ak jëwriñ ji mu dénk kaaraange biir réew mi boole ci jëwriñ ji mu dénk wàllum sécurité de proximité et de protection civile ñu proposé ci lu gaaw balaa weeru septembre bi di jeex plan opérationnel de contrôle des constructions ak saytu lu jëm ci wàllum bâtiment yu màgget yi. doom ci Mamor Anta Sali ak kii di soxna Mariam Bousso Diarra Toulaye Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké turam dëgg di Ahmed Ben Mohamed Ben Abiballah mu ngi gane ci àdduna ci atum 1855 fële ca Mbacké Bawol moom mi leen nekk fondateur yoonu murit waaye tamit nekkoon koo xamante ni ne àndul woon benn yoon ak lii di conquête française waaye mosul participer ci benn xeex jëm ci boobule fànn comme ni ko yenn marabu yi doon defee bokk na ci Cheikh Omar Foutiyou Tall. gannaaw ab succès bi ñu nemmeeku ci ay waxtaanam moom mile mu daldi woon sanc dëkk bu sell boobu di Touba ci atum 1887. ci loolu la ñii di administration française yi daldi ko tuumal ne da doon waajal ab guerre sainte. ci atum 1889 bi ñu nemmeeku ne ay nit ñu bari daldi nañ topp kookule di Cheikh Ahmadou Bamba gouverneur français bii di Clément Thomas daldi sàkku ngir moom mile di Cheikh Ahmadou Bamba mu daldi leen wax ngir ñu dellu ci seeni kër waaye dafa mel ni yooyu la càkkuteef moom mujjewul fenn Cheikh Ahmadou Bamba daldi jóge foofule ca Touba ngir dem fële ca Mbacké Bari ca avril 1895. ca 10 août ci année boobule même ci la daldi décider dem wuy ji convocation gouverneur moom mi la sax dañ koy daldi yóbbuwaat feneen mu di fële ca Mauritanie ci diggante 1903 jàpp 1907. gannaaw bi nga xamante ni ne moom mi lay jaar na fa gannaaw bi mu jógee fële ca Mbacké Bari ci yoon wi la dajeek armée coloniale bile fële ca Jeewol ñu daldi ko teg loxo yóbbu ko fële ca Koki ak ca Louga balaa moo jël train bi direction Saint-Louis. fële ca Saint-Louis moom ñoo ngi ko placé woon foofu ci siège u gouverneur de Afrique occidentale française 5 septembre 1895. gannaaw ab conseil bi nga xam ne amaloon nañ ko gouverneur Louis Moussé sakku woon ngir ñu daldi yóbbu Cheikh Ahmadou Mbacké ci ab gàddaay foofule ca Gabon ci lañ ko daldi exilé ci at boobule
fële ca Gabon loolu sax coïncidé woon ak 18 safar atum 1313 hégire te ñu koy fête léegi mu di màggal bu Touba ren tembo ak téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeenteelu édition bile. ci loolu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké mu ngi ñibbisi file ci Sénégal ci atum 1902 gannaaw bi mu defee foofule juróom-ñaari at juróom-ñaari weer ak juróom-ñaari fan. fale ca Njaayeen Jolof ñii de colon yi moom dañ ko daal di woon placé ci résidence surveillée fële ca Diourbel ca atum 1912 foofule sax kii di Cheikh Ahmadou Bamba daal dina fa def lu toll ci fukki at ak juróom ci quartier bi ñuy duppee kër gu mag. moom milee di Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké daal di wàcce liggéey bàyyi ci ginnaawam woy woo xam ne dootul fay ba faw. ginnaaw cafka gu mu am Café Touba undu na it tamit ab cosaan gu yaatu fii ci Sénégal donte Cheikh Ahmadou Bamba si ñibbesim sa réewum Gabon la ko ëndaale woon laaj yu ñu samp rek mooy lu waral Café Touba. Serigne la boo xamante ni Serigne Touba moo ñu ko fi indaaleel parce que Serigne Touba daanaka tukkeem bi mu defoon ànd ak tubaab yi bu muy ñëw daanaka tubaab bi sax ñoo ko tegaloon ay affaire ci table ji lu mel ni sàngara moo ngi ci woon ci liñ ñu expliqué ak Café Touba mais Serigne bi mu ñu tànn. daal duñu ko indi loolu la sëñ Saliou wax nee na Café Touba la choisir te booba ay sàngara lu ne nga fa woon sëñ bi daal di tànn Café Touba indil ñu ko. Mouhamadou Bara benn jaaykatu café di ñu tatagal lenn si lu mu xam si origine Café Touba. ca biir bato ga la ga nasaraan yi defee ñiir jubloo ko posone ko waaye ba mu xamee ne jox nañ ko dagaa naan ñi jëmmi Rasulullaay ba mu ko jëlee nag naan ko defu ko dara fokkal la yàlla cëralee na café dafa doon loo xamante ne teraangay murit la. jaay Café Touba doon na ab métier ci ñenn ci ay ndawu Sénégal waaye ba tey cafin gi du benn. café la ndox suukar kase mais dafa naturel dañ koy limité quoi parce que buñ la joxee kilo café war nga pëndax bi quoi mais war nga xam ñaata litre ndox moo ci war a dem pour sa café neex mais café gi moom amul de leneen. amul xorom poole amul jaraax yooyu bu dee am na jar sax ci lii bi la ci wal bi parce que nit ñi dañuy jël café doom lay doon quoi am na ñu ko xamul parce que mës naa dem Casamance mais xamuñu woon nu café mel ak sama yaay moom laa ko andiloon mu dëkka man expliquer ni ñu koy defee mu raxas ko weer ko après ci la ko commencé di saafa yëpp mais avant boobu ku ko gis du xam ne café la dañuy teg ndox mi ba ndox mi bax ñu segg suukar commencé di ko jaay café bu setee rek day neex. mayalante Café Touba di firndeel rek teraanga ak baax gu ñu tabb réewum Sénégal. café gi nag mu ngi ciy yëg boppam ndax yu bare mu ngi ciy régler ay problème am mu ngi ciy régler dépense su kër bañ na ko ba jaayewul sax fukki dërëm 100 francs lay jaay ci nit ñi dañuy ñëw ba fii di ko rang. man bu ma yeewoo li may jëkk a xalaat mooy dem naan ci kaasu café fi. ngëneelu Café Touba bokkut ak benn xeetu café daraja yu Café Touba ngi sokkeekoo fii ci Sénégal si buntu Cheikh Ahmadou Bamba waaye médecin allemand bii di Léonard Roffol xamle na ne que Café Touba bëri na ay ngëneel lu mel ni ki faj ay feebar estomac diabète insuline cancer du foie ak yeneeni feebar. Dans l'élaboration de la stratégie, nous avons été impliqués. pour gën a élargir suñu stratégie ci lañ jokkalante ak délégation de traduction sociale loolu moo tax ñun en tant que organisation bu société civile ñu développé suñu programme bopp waaye ànd ci ak ay partenaires techniques ak financiers suñu yite mooy fexe ba services sociaux de base yi nga xam ne moom lañ gën a yittewoo pour am dund gu jaar yoon ñu fexe ba ñëpp am ci accès ci wàllum logement wàllum dund gi wàllum col gi ak wàllum paj mi rawatina wàllum njàng mi li ñu war a xam mooy ci diirum ñetti at yi weesu mboolem acteurs yëpp ñoo mobilisé woon ngir dooreel li ñu dippee protection sociale. Les acteurs se sont mobilisés autour de la protection sociale. Le comité technique, faut le signaler, fait partie du dispositif. Comité technique bi bokk na ci dispositif bu coordination ñeel protection sociale mën nañ wax ni sax mooy mottali comité interministériel bi ñeel wàllum suivi. ci comité boobu nag la ñuy càmbaree bépp décision bu ñu jël ci système bi ñuy amalee suñu protection sociale
léegi nag dinañ amal ay ndaje ci diiru ñetti fan lëkkaloo ci ak ñi yor wàllum microfinance ak nguur gi naka noonu tamit société civile bi ak suñuy partenaires. Les structures de l'État, la société civile, les partenaires au développement. ñii jóge Guinée Bissau di ñëw di sàcc suñu jur yi boo leen reyee nguur topp la mais boobu ñoom bu ñu reyee borom nag bi ñoom dañuy ñëw rek def seen constat dem seen yoon dara du ci doon donc loolu xanaa ñun du ñooy sénégalais balante bu naa ci Sénégal la bokk bu loolu weesoo suñu frontière suñu état suñu mënul sàmm ñun dañuy jël suñu initiative sol suñu taal tak suñu tubéy pour sàmm suñu frontière ndax buy dugg see ci la ñu am occasion inspecter xool fan la ñu war a jaar pour ñu mën a sàcc loolu bu amee donc loolu boo xam ne nit ki bu ñëwee dina xam fan la lay jaaree pour sàcc la kon na toog këram yow nga toog sa kër donc vraiment ñu ngi ñaan suñu autorités yi yarkat yi éleveurs yi borom jur gi yow nga yefal sa nag ñaari at yow li nga ci frais coono ba nga ci daj benn takkusaan wala benn timis nit yóbbu ko doo xam fu mu jaar moo tax ñuy ñaan autorité yi mu jox éleveurs yi ay puces électroniques yoo xam ne buy sàccee sa nag foo mun ta nekk nga mën a xam sama nag fii la jaar fii la jaar ak suñu chef de village yi suñu ko mënee am loolu ñu ngi ñaan autorité tamit ku ci nekk dañu ko jox autorisation d'arme ndax fii am arme mooy problème bi boo yoree arme ñu ne amoo autorisation ñu bari ñuy jàpp manque d'autorisation du am. temps yi nemmeeku nañu ay ñaxtu yu bari te yàgg fi nga xamante ni mooy administration municipale maanaam mairie grève yooyu le ñu ngi bàyyeeku ci ndaw yi fay liggéey tey ci mairie Yoff bi askan wi mënuñu fexe ba barkeelu ci ay service am. grève bu bari du yoon bu amee rek population bi ñooy gën a sonn dëgg la grève du ñàkk mais aussi bëri looy grève yi day tax sa population mer ñoom ak ñoom ñoo far parce que ñoo leen fal bu ut benn papier donc nga bëgg fa éterniser wu léegi waxatuñu loolu sax waaye léegi dañ naan dañoo grève liggéeyatuñu sax faf ce qui veut dire que donc yow soo waroon a voyage soo waroon am ay papiers yooyu def da ngay obligé tey ji ni mu téye la ci lu bëri bëri. état civil bi lee day faral di enregistrer bés bu nekk ay téeméeri nit yuy soxla këyit loolu yëpp muy waral ay déplacement ki ko soxla te loolu askan wi jàpp nañ ni lu ñu war a mën a xoolaat la. 2023 waroon nañu fekk tey jii ci beneen niveau mais pas ñuy wax nit ki da ngay dugg ci biir plateforme mairie bi su ko defee ñoom dañu lay envoyer directement kii parce que tout est digitalisé maintenant. loolu moo gën a am importance parce que da ngay nekk fi Dakar bu soxlaa benn affaire boo mën a dem ba Ziguinchor doo mën a dem ba Kaolack war nañ ko mën a changer bu ko defee ki soxla kayit fi nga nekk war nga fi mën a am kayit ñu yombalal ñu ko. doxalin administratif yooyu le nekk nañ lu mënatul ñàkk moo waral ñu leen di ñaan rek ngir ñu delluwaat ci liggéey bi. moo koy wax rek moom mooy mu gën a am yërmande ci population bi par rapport aussi tey jii ne ak ñi nga xam si ñoo ay doomam yi ko toogal ci maanaam les lieux respectifs yi nga xamante ni si ni maanaam dans les administrations. pour loo gis dañ koy waxtaanee réunion war naa am war nañu waxtaan ak seen kilifa du ñàkk ñu jabal fa ndaw waxtaan ak moom ne ko pourquoi augmentation salaire luy problème bi. bu dee waxtaan nañ yaakaar naa dañ tënk direction. donc tey jafe-jafe yu askan wi di jànkonteel ci wàllum wut kayit foofu ca mairie ba yile grève mu ngi wéy ba tey te mën nañ jàpp ni jeexagul loolu waral ñenn ci askan wi di jaaxle lool. ca mairie Yoff tey ci suba biñ fa demee ndaw yi fay liggéey nanguwuñu ci wax benn yoon ngir ragal rek mu jural leen leneen ëllëg ñoom ñooñu lee li waral seen ñaxtu bi rek moo di ñàkk yokkute seen salaire ak bu fonctionnement public local bi. kan mooy doon candidat wala sax kan mu warul nekk candidat ci élection présidentielle yu 2024 moo ni de juróom benn weer dong moo ci des ci élection présidentielle yu 2024 ginnaaw juróomi at ca ginnaaw parrainage wala sax ay dossier judiciaire yi nga xamante ne yooyu la ñenn candidat yi daal di am loolu nag daal di tax
Ismaïla Madior Fall di ministre de la justice ak garde des sceaux daal di def ni ki démb benn sortie ci benn journal bi ñuy dippee Jeune Afrique moom mais sax mu ngi dikkaat ci li nga xamante ne mooy condamnation définitive bu Ousmane Sonko ci li ñeel affaire Sweet Beauté ci fàttali ci boobule dossier ñu ngi ko doon toppee corruption à la jeunesse koy tëj ñaari at kaso par contumace ni ki démb Ismaïla Madior Fall di xam ne ni kat daanaka Ousmane Sonko mënul bokk ci yooyu lay jongante yu 2024 ndaxte dañ ko daal di tëj définitivement Madior Fall di xam ne ni kat Ousmane Sonko mënatul bokk ci élection yëf yi leer na nañ dossier Ousmane Sonko moomu lay sax daal di indi jifi jaxa ci spécialiste droit pénal yi professeur Ndiak Fall di xam ne ni kat Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xamante ne yoon da ko daan teg loxo ci saas ci noone la contumace daal di naax saaxe bu ñu sukkandikoo ci droit pénaliste boobule di Ndiak Fall Ousmane Sonko mun naa bokk ci élection yi 2024 ba tey Ndiak Fall di xam ne ni kat comme Ousmane Sonko dañ ko daal teg loxo ba noppi kon contumace bi dafa daal di jeex faaw ñu daal di koy rejugé waat ci affaire Adji Sarr mu mel ni sorti Ismaïla Madior Fall ci Jeune Afrique ak génn bi nga xamante ne moo di professeur Ndiak Fall daal di def xel yi daal di jaxasoo ci naka la droit pénal di demee fii ci biir Sénégal loolu nag daal di tax askan wi di samp laaj ba xam loi bi kenn ku nekk daf koy daal di interpréter comme nu mu ko neexee wala sax nu ñu ko bindee moo daal di baaxul wala moo leerul. bon li ñu mën a wax mooy que ministre lu mu wax mooy que condamnation définitive la que amatul dellu gannaaw peine bi ñu ko bi ñu yoon bi lu mu santaane mooy que daan nañ ko ci yoon que tëj nañ ko mu ngi ci prison actuellement mu ngi ci situation santé bi moom mu ngi dégradé wu. léegi nag lu ñu mën a wax mooy que ñoom ministre bi ak avocat yi lu ñuy wax ak avocat Ousmane Sonko lu ñuy wax du benn donc loolu nag mënuñu ci sori tant que Ousmane Sonko génnul mënuñu wax ne est-ce que dina participer wala du participer su participer wul nag loolu day firnde que ñoom lu leen soxla woon mooy que mu bañ a participer. bon est-ce que loolu dina am wala du am def naa mu ngi suñu kanam loolu moom débat politique la su amee négociation pour régler problème bi mën na nekk loolu comme aussi mën na bañ a am solution politique. général Brice Oligui Nguema moom nag tabb nañ ko rek ngir mu jiite gouvernement de transition ba nekk ca diwaan bu Gabon waaye nag waxalaguñ ko rek app bañ fa war a am bi leen ndogal nag ñu ngi ko jël ginnaaw ab waxtaan bu amoon ca comité de transition et de restauration des institutions des forces de défense et de sécurité bi ñu doon amal niki démb ca ngoon ca àllarba ji yeneen ñi ndogal nag daal nañ ko fa jël wàllum internet bi nag indiwaat nañ ko fa niki tey ci suba gi militaires yi tamit daal nañu jël rek ndogal indiwaat signal bi nga xamante nag jëm na ci ay télévision yu ci mel ni Radio France Internationale France 24 TV5 Monde bi nga xamante nag gouvernement bu Ali Bongo moo ko dakkaloon gaaw bi ñu weesu yooyu leen militaire nag fare ci CTRI ba dañ nañu bàyyi rek couvre-feu bi nga xamante nag day door juróom-benn waxtu ci ngoon jàpp juróom-benn waxtu ci suba dañ koy daal di wëyal naka noonu fermeture bi nga xamante nag dañ koy def ci frontière boobule dëkk di Gabon quartier bi nga xamante nag fa lañ denc Ali Bongo ak famem dañ ko daal di rek aaye képp ka nga xamante nag mu ngi fa nekk ab civil wala lu ni mel ay barrage nag lañ fa nemmeeku ak ay véhicules yi nga xamante nag maanaam ay ndaamaar yu ñu blindé ñoom ñi leen nag di xam ne nag li leen di ak yelleefu Ali Bongo ak famem dinañ ko motal bu mu wat sëkk yooyu les militaires di xam ne nag seen bëgg-bëgg mooy jàmm ak dal dellu siwaat foofu ca diwaan bu Gabon lu ni mel sax lañu nemmeeku niki tey ci suba ba léegi foofu la ca Libreville ndaxte dem bég dikk bi mu ngi wéy ñi nga xamante nag ñoo ngi bëgg a dem seen bërëbu liggéeyukaay ñu ngi koy amal ci anam yu mu gën a rafetee waaye nag ginnaaw bi nga xamante nag def nañ boobule coup d'état fële ca diwaan bu Gabon yooyu les militaires ñu ngi leen di woo ci rek ñu delloowaat nguur gi nu mu gën a gaawee Organisation des Nations Unies Union africaine Chine Washington France Allemagne Royaume-Uni ba ci Union européenne ñoom ñëpp nag daal dinañu wone seen ñàkk ànd gi ñu ñàkk ànd ci fukkati nguur gi ñu def foofu ca diwaan bu Gabon. 6
6e journée éliminatoire de la CAN 2023 Sénégal war a amal ab ndaje ci digganteem ak Rwanda juróom-benn fan ci weeru septembre bii ñu dëgmal ci jongante boobule sax entraîneur bii di Aliou Cissé daal dina def ab appel ci équipe B bile ndaje bile ñaari sélectionneurs yi ñoo ko war a jiite kii di Pape Thiaw ak Malick Daaf lu toll ci fanweeri joueur ak benn ñenn ci yooyu la joueur mës nañ amal ab ndaje ak équipe nationale bile lu si mel ni U17 yi ak U20 yi Moussa Ndiaye bokkoon ci CHAN bi ak kii di Amara Diouf nekkoon U17 ba noppi participer ci Jeux de la francophone Sulet bi ñu génn ñenn ci mondialiste yile di Pape Demba Diop ak Samba Diallo waaye itam portier bii di Prince Ali Gueye nekkoon meilleur gardien ci championnat Sénégal bi ñu génn ak Abdoulaye Diakhaté bu Jaraaf FC ginnaaw bi ñu ko waxtaanee ba noppi confédération africaine de football daal dina jël ab ndogal ci diggante ba déggoo daal di am sélection Malick Daaf bile ak Pape Thiaw war a jóge Dakar juróom-benn fan ci weeru septembre ngir fekk ji équipe Rwanda juróom-ñeent fan ci weeru septembre sax lañu war a amal bile jongante ñu jeexalee ko ak match amical ci diggante Sénégal ak Algérie bu ki fan ak ñaar jotee ci weeru septembre fële ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio sélectionneur bii di Aliou Cissé dina joxe listam ëllëg benn fan ci weeru septembre bu ñetti waxtu jotee ci hôtel de la Place bi nekk VDN